jërëjëf jërë ngeen jëf noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen nuyu di leen jaar fii ci barab bu sel bi nga xamante ni mooy barabu Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba muy jumaay Touba ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma mu ngi ko fiy taxawee ci dundal barab bi ci anam yëpp rawat na ci yaatal xam-xam bi nga xamante ni moom la ku tedd ki nga xam tëdd ci biir barab bi bëggoon lool to def ci liggéey bu am solo loolu yi nag ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha daayira bi di ci taxawaay bu am solo diiru weeru koor bi di ci def ay waxtaan yu am solo ci ay borom xam-xam yoo xam ne ràññee nañ seen xam-xam bu baax a baax buñ ci noppee nag thèmes yooyu sax dañ koy dajale buñ ko dajalee ba noppi daal di koy def ab téere waaye ci biir loolu lu jiitu loolu presse bi lu ci am solo la di ko yaatal di ko tasaar ñeen ñi di ko def en direct muy télé yi muy rajo yi muy site internet yi muy ñi nga xam ñooy bind sax ñoom ñëpp dañ koy jàllale bu baax a baax ci kaw loolu nag ci lañ amoon bés boo xamante ni ñu jagleel leen ko ngir ñu ñëw fekk si loo xamante ni daanañ ko jàllale xëñ na ci anam yoo xamante ni mën naa am fekkee suñu ko woon ndax xam ngeen ne waru xaral la mën ngaa nekk fu sore fori te mën koo jàllale ci biir loolu itam ñu xam ne ñoom benn lañ ñoo ko daayira Muxaddamatul Xidma ndax daayira bi lu mu mën a def ci àddina bu yaatuwul bu fekkee ne yëguñu ko bu dee xamuñu ko mën na am loolee noonu du am njëriñ ci ñoom ñii nag ñu am ci taxawaay bu am solo boo xam ñu ngi ko ciy def ci liggéey bu mucc ayib ci yaatal ko ci itam ci muy lu nosu nag loo xamante ni amul da ngay xalaat def loo xamante ni naka sub noonu mais da ngay ñëw xalaat li nga xamante ni moom la daayira bi bëgg ak li muy jàllale ci suuf suy leer nga mën koo jàlle noonu mu doon diggante bu ratax bu rafet bu mucc ayib macha allah yàlla na ko yàlla gën a dolli bu baax a baax tey nag ñu ñëw ñu am mbégte ak ñoom ñu doon waxtaane thème boo xam ne sax ci ñoom la aju muy wàllu nettali yaakaar naa ko wax li nga xam moo di tasum xabaar ñoom ñu ñëwoon fi tey am lu ñu war a nettali ji du daan nettali ñu ñëw siwaat tey dellusiwaat tey ci kuréel bu am solo sëñ Fallou war a wax ci seen tur ñu am solo lool macha allah kon sëñ Fallou yaakaar naa li mu wax lépp ay junj la am na noo ko mën a gën a leerale am na relation bu ngeen am ak xidma am na itam liggéey bu am solo bu ngeen di am ak ñoom yéen waa presse bi yëpp moo tax relation boobu moo tax ñu dalal leen fi yan kaddu ngeen di wax ak yan yëg-yëg ak itam taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci barab bii ngi jumaa ji. waaw jërëjëf sëñ bi dañuy santaat yàlla bu baax a baax julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla gën ko fi yàggal te gën ko wéral noonu it lañ koy ñaanalee kilifa diine yëpp di am mbégte mu kawe nag mbégte moo xam ne foo ko natt weesu na ko ci daayira Muxaddamatul Xidma ni nga xam ne noonu la ko baaxoo di defee nga xam ne jamonoy koor dana xool kilifa yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi dana xool kuréel yi dana xool daayira yi dana xool daara yi ñenn ci nekk ñu leen di invité ñëw di ànd ak ñoom jotaay yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy def fii ci jumaa ji waaye ci kuréel yooyu tamit taskatu xibaar yi nga xam ne dañoo nekkee fii ci Touba bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di invité kon moo waraloon tey jii ñu ñëw teew loolu nag ak cant lay doon joo xam ne day bàyyeekoo ci mbooleem taskatu xibaar boo xam ne dafa nekk ci du ma ne Touba rek mais région de Diourbel laay wax ndax boo nee région de Diourbel Touba day duggaale ci biir mu cant goo xam ne dañ koy jël jébbal ko Serigne Afi Bousso mi nga xam ne mooy jëriñ daayira Muxaddamatul Xidma mu wàcc ba ci mboolem membre yëpp ci ni nga xam ne noonu lañ jàppee taskatu xibaar yi nga xam ne ñoo nekkee ci région bi relation bi nga xam ne moo am ci diggante daayira Muxaddamatul Xidma ak taskatu xibaar yi waaye ni nga xam ne noonu la ñuy jàppalee ci sunu liggéey ci li nga xam ne moom moo jëm ci jumaa ji ak ci dëkk bi ak yeneen yu ci aajow waaye ci njëlbeen rek cant gi fiñ koy tàmbalee moom moo di boole gi nga xam ne boole nañu ci liggéey bi rawatina conférence bi nga xam ne moom la ñu amal tey muy waxtaanu am solo yi nga xam ne Serigne Cheikhouna Mbacké Abdou Dóot moom la amal bi ma ko dégloo dafa mel ni dañu doon joxaale ay cours journalisme muy cours yoo xam ne si tasum xibaar la jëm ndax taskatu xibaar bi day nettali li muy nettali dafa am fu mu koy jëlee ci waaye moom leeral nañu kii nettali ni mu war a mel qualité yi nga xam ne moom la war a àndal ba bu nettalee ka koy dégg mën a xam ne li wér na waaye leeral na tamit fa mu war a jëlee muy source ba nga xamante ni source bu wér lay doon ba nga xam ne bu ko nit ki déggee dana xam ne lii kat ñu ko nettali fañ ko jëlee wér na. kon mu nekk loo xamante ni saa su nekk taskatu xibaar bi war na ciy bàyyi xel ndax dafa am rôle bu am solo boo xam ne daf koy jouer ci société bi muy maanaam ki nga xamante ni mënta xam li xew ci réew mi day toog benn place rek moom mu dem gëstul ko ñëw jox ko te am na ñoo xam ne lépp loo leen wax rek dañ koy gëm léegi nag taskatu xibaar bi moom mooy am matuk di segg la muy jël waaye tamit la muy am ci xibaar mu koy vérifier ba mu wér ne daf ko war a génne mu door ko génne waaye it muy def li ñu naan autocensure parce que des fois nekkul ne xibaar bu wér rek dafa war a génn ndax xibaar mën naa wér génn ba pare yàq
waaye li yàq nag ab taskatu xibaar du ko def waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci presse bi fii ci Touba ñoom saa su ne ñu ngi bay seen waar bu baax a baax ci loo xam ne day defar tey boo jëlee liggéey daayira Muxaddamatul Xidma nga xam ne saa su ne ñu ngi koy ànd ak ñoom muy yemul ci koor gi rek muy màggal Touba muy leelul xadri muy gàmm yi muy activités yi ñuy amal yëpp presse bi danañ ñëw ànd ak ñoom ci liggéey boobu ñu yaatal ñu ci bu baax a baax lépp lu ñu soxla ci image tey boo ko amul boo demee ci seen équipe technique bi ak ñoom seen jiili dañ la yombalal image yooyu nga am ko bu fekkente ne interview nga soxla dañ la boole koo xam ne ku mate la ca la nga bëgg mu defal la ko na nga xam ne noonu nga ko bëggee kon loolu yaakaar naa ak lëkkaloo goo xam ne doon na ci diggante ñaari kuréel yi muy kuréel taskati xibaar yi nga xam ne moom lañ ànd nga xam ne ñun ñu teew mën nañ leeralaale sax ne kuréel gi nga xam ne moo ëmb taskatu xibaar yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum presse en ligne ñi ngi fi kuréel gi nga xam ne dañoo ëmb ñi nga xam ne ay techniciens lañ des médias ñi ngi fi muy ay caméraman kuréel gi nga xam ne dañoo ëmb ay journalistes ñi ngi fi muy convention des jeunes reporters du Sénégal kon kuréel yooyu yëpp am na ñu leen fi teewal ci jotaay bi kon ñu ngi santaat bu baax a baax nag sant goo xam ne ni ñu ko waxee ci njëlbeen am na fu mu tàmbalee waaye amul fu ñu yem waaye may ñaaxaat sama mbokku journalistes yi ngir ñu gën a mën a ñëw jàpp ci liggéey bi ndax amul lu gën a am solo lu ñuy def ci dëkk bi lu ëppee solo li ñuy def fii ci jumaa ji ndax li ñu fiy def dafa am ay volets yu bëri ci volet culturel bi mu ngi ci ndax da ngay ñëw ñu jàngalaat la dolli la bu baax a baax ba boo fi jugee nga am loo xam ne boo ko xamoon danañ la dolli boo ko xamul woon na nga ko xam waaye volet social bi nekk fi nga xam ne dimbalante gi nga xam ne moom moo fi am ndogu jot nga xool seen budget ni mu toll ci koor gi su ma juumul près de 80 millions yoo xam ne da nga koy dépensé ci koor gi xam ne loolu takku na lool. kon loolu yaakaar naa taskatu xibaar yi kenn ku ci nekk am na rôle boo xam ne mën nga ci jouer mooy ñëw def fi ay reportage ngir tasaare li nga xam ne moom moo fi am ndax lii ñun ñoo ko war a génne. te ndax bu weesoo taskatu xibaar yi ñu doon ay taalibe lañ ci dëkk bi lañ nekk dañoo war a liggéey Serigne Touba lii nag buntu la boo xam ne war nañ cee liggéeyal Serigne bi. ñi nga xam ne ñu ngi ciy jàpp ci liggéey bi ñëw def seen alal di ci def seen ñax loolu benn la ci ñi ngi ci jàppee waaye jàpp gi tamit mi ngi ci ñëw fexe ba li nga xam ne moom fi am ñu koy génne di ko tasaare ci mboolem plateforme yi nga xam ne moom lañ amee kon loolu maa ngi ciy ñaaxaat sama mbokk taskati xibaar yi di wax tamit waaye daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi leen di gën a ubbilaat suñu buntu ñun taskati xibaar yi ci lépp loo xam ne yittewoon nañ ko ci luñ mën a def mu jëm ci suñu métier ubbil nañ leen seen but ñoo ñu ànd koog ñoom moo xam ci lu ñu yittewoo ci journaliste moo xam ci lu ñu yittewoo ci technicien moo xam lu ñu yittewoo ci monteur ak yeneen ci aajo ba ci caméraman yi lu ñu ci yittewoo rek suñu ñëwee ci kuréel yi nga xam ne moom laa lim sànq incha allah danañ ci gën a taxaw ci lépp lu ñu yittewoo rek ñu gën cee taxaw ànd ak ñoom li nga xam ne moo di liggéey bi santaan nañ bu baax a baax da di jéggalu waaye tamit xam nga mbirum métier presse buñ ko waxee rek dafa yaatu ndax dañ naan journalisme et communication moo tax ñi nga xam ne ay animateurs lañ ñi nga xam ne tamit ay communicateurs traditionnels lañ dañoo ànd ñoom it ci liggéey bi mu nekk ñoo xamante ni ñoom it suñuy mag lañ suñuy jëwriñ lañ suñuy kilifa lañ saa su ne lépp loo xam ne ñu ngi ca dañuy ñëw ànd koog ñun diñuy conseiller diñuy taxaw waaye it liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ñoom it ñu am ci pàcc bu am solo ci sensibilisation ci waxtaan ak askan wi ci lépp loo xam ne dafa jëm ci dëkk bi lu koy gën a jëmale kanam kon ñooñ tamit ñu leen santaat bu baax a baax ñoom communicateurs traditionnels yi di santaat daal ci tënk képp koo xam ne teewoon na fi ci turu taskatu xibaar yi di jégalu na ci kàddu yi lu ci dëng rek wasalaamaaleykum lépp rafet na yaakaar naa fonk gi ñu leen fonk moo tax Cheikh Abdou Lahad mii ñëw di kilifa ci daayira Muxaddamatul Xidma nga xam ne lépp loo xam ne wàllu communication la sax da ciy ñëw jàpp ci jàpp googu mu leen jàpp nag ak fonk googu mu leen fonk moo tax mu ñëw daal di ànd ak yéen am kaddu yu mu bëgg a yëkkati ngir gën a leeral bu baax Cheikh Abdou Lahad bismillah salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu bu baax mbokki taskati xabaar yi di am mbégte mu rëy ci daje ak yéen ci barab bu tedd bi ànd ak yéen liggéey bi dajawaat sax laay wax ndax xëy na daje nañu kenn par kenn ak yéen ci diiru bu weeru koor gi teraw ba léegi man nag samay kaddu yi cant rek lay doon cant goo xam ne day tukkee ci Muxaddamatul Xidma jëm ci mboolem presse bi nga xam ne ñoo nekk du ma wax sax presse locale man damay wax presse nationale bépp ndax ñii nga xam ne ñoom lañ dëkkal ñoom ñooy jottali ñi nga xam ne ñu dëkkuñoo ak ñoom ba tax na ku fi ñëw jógee ci kaw dañuy xam ne ñoom ñii ñoo leen jottali xabaar bi ndax bu fekkonte ne la sëñ Lahad waxoon rek bu ngeen dee ñëw di siyaare seen i sëriñ di gis di jaar ci ay volontaire ak yu mel noonu bu leen jàpp mukk ne dañ leen woyofal wala dañ leen a doyadal ñaan ko nangu rek la te ñaan bu nangoo sonal borom waaye na leen wóor na su ngeen fi nekkutoon kenn du fi ñëw waaye yéen ñii itam nag loolu laa leen di wax keneen ko ci jote tey ren gis nañ ne communication bi sax jàll na ba egg ci ay télévision yu mag ci biir réew mi yoo xam ne def nañ fa ay waxtaan
yebal fa ay ndaw ñu wax waaye loolu lépp su mënee am ci yéen ñi yéen a ci yéen la jaare yéen a taxawaay bi ngeen war a taxaw fii ba àdduna bépp xam ko ba léegi faw ña nekk ci kaw sax danañ yóotu si ngir jéem a xam lan mooy di xew fii waaye nag loolu su doon seen jottali mën naa am du demee noonu kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax ndax liggéey bi ni ngeen ko waxee léegi dafa yaatu dafa bari ñoo xam ne dañ cee bokk di ci jàpp ñii nekk ci biir réew mi ñii nekk bitim réew te kenn ku nekk li muy jëf soxla naa xam li muy def fu mu jëm ak nan lay demee la ko koy wan nag ki yéen ñii lay bàyyi ko kon nag amel nañ leen cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu ñu am Sëñ Fallu wax na léegi ñaax mbokk yi ci ñu gën a jàpp ci liggéey bi ci fànn biñ mënee waaye maa ngi lay seeral ne wax dëgg yàlla sunu xel dal na ci yéen sunu njort rafet na ci yéen sunu ngërëm itam egg na foo xam ne mënu koo weesu ci yéen ndax yéen ngi def seen kéemtalaay kattan dëgg la nag ku nekk ci ab course moom fas bu nekkee ci course bi daw faaw ñu di ko soññi ba tax na soññ gi moom foofu dong lañ ko jàppee waaye gis nañ ne jàppalante ngeen ak ñun ci liggéey bi ñiy bind ñiy wax ñiy wane ñoom ñëpp kenn ku nekk def na li mu war a def ci liggéey bi kon nag jërë ngeen jëf yàlla nañu ci bokk am ngërëmul Sëriñ Tuubaa yàlla na suñu borom boole dimbale te boole ñu taxawu te boole ñu sàmm te yéen ñëpp kenn ku nekk kër gëm jógee suñu borom sàmmal ko ba lañ fa yéene lépp ñu mën ko faa def ci liggéeyal yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu yoon a ñàkk ndax presse bi moo ñëw war a leeral war a yaatal kon nag lii mënu ci yoon a ñàkk kon nag muy noonu rek ñu gën a nosu lépp lu ñu fi jàlle comme ni ngeen ko daan defe rek moo xam barab yi la moo xam fii la moo xam feneen ak feneen la nañ ci nosu rek ànd ak ñi nga xam ñoo lañ ko war a indi àndal jële xabaar bi fañ ko war a jële yaatal ko boo ñëpp mën cee jote incha allah di leen jaajëfal bu baax a baax ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangu liggéey bi ci darajey Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu